mënu ma nekk sa jëkkër man woccu woo bi ne lekkoo màgg lekkoo lu saf ma génn dem nga indi ma fi biir bu tooy xet kon yow boo amee avatar bu mu la bett wala doom jël doomu jàmbur porqué ah porqué porqué mooy lan ma ne pourquoi mooy porqué ba du si la ma toog sama biir bi di metti démb ku ne xam ne ni fan yi dama am dëj ma sonn lool sama biir di metti Moussa Faye ne ma sa biir bee ngi metti rek moom mu négligé ma daal yóbbu ma hôpital kii bi ne indi leen sër yeeg yooyu mi ngi wasin docteur bi nii de laa si toll ma ne ko nan laay wasini ane doom gis saay rek affaire bi ne puj génn ñoo puj nga wasi nee daal puj waaw xanaa xaaxoo nga doon lekk léegi après sama yaay jommi nag tiit mu génn dem jëndi ay affaire yooyu noonu yow puj gaañu woo ak graafu na nga ñëw rek ne puj waaw matuwoo defoo dara soofoo defoo dara taxoo téere ngan la ko defoo dara xëy rek ne puuj indi fi lii may li yàlla koy indi Moussa xamoon nag bi ne sëy nag ba sëy jotee jural naa la bii mooy ñaari doom Moussa Faye te doom bi xam nga lan lay doon di ëllëg parce que Moussa Faye day am moom day am rakk léegi nga am dina am doom baay waaw léegi waaw ñoo yaa fi ñaan doom rek dina fi am yow moom kañ yow léegi incha allah yaaw bi mbaar bi moom kañ comme dama dañoo am dëj fii si Medina ay dëj sax laay wax géntewu ma parce que décoration yi waa bâche yeeg yëpp ak may woo téléphone di ma wax nan lay demee tudd bi ma ni dama ciy waxtaan ak yéen bu ko defee ñu def tudd ñu joxe tudd bi kuy tudd après mardi incha allah ba desi la ñu tudd def lu simple def ay laax affaire yooyu noonu bu fii xatee nag mën naa ko yóbbu 23 koñ ba comme man sama déplacement bëreetul may sonn ñu def laax yi yooyu séddale mu jeex ku ne xam ni kañ la ma nga ne maar parce que xale bi ni mu ñëwee foog ñu suturaale ko noonu merci beaucoup jolie question ayo kulom ba soo nga laajte question boobu noonu kan moo la ëmbal ndax man yow man aji sooda man dama planique te 10 ans bi ne xëy rek am doom ah sama man fu nekk nii da nga tiit sa mère est-ce que du yéeg est-ce que solo ñu la ko kon ne léegi kon mardi ba du ñu def noonu rek kon noonu bëkkata def kii kon mardi yow ñu ba léegi sa biir bi duggul kon mardi ñu ngente koñ c'est normal bi la doomu woon agraf wala dara wala jumbax wala dara jumbaxu la doomu woon agraf ma xool fu xale bi jaar agraf fan lay nekk si nit non fi ñu agraf yow xale ba mu ñëwee yow teppeeku woo defoo dara waaw si mais loolu nekk lu ñuy wax am naa tuuti agraf ay fichu tuuti rek ah léegi su ma xoolee loolu man dinaa ko gëm génn leeral la nit ah preuve preuve la tubaab bëgg bu sax man gis naa maa ko doon nettoyé sànq. nga ko doon nettoyé bétadine yow man dinaa la xool dinaa la woon sama agraf non ma woon ko Moussa sax mu gis ko kon Moussa Faye ñaata la koy gis gisuguma ko gisoo agraf kañ nga ma ko wax Moussa gisul dara mi fay xaalis nga ni gisoo agraf Moussa ñëw na ko ñu booy gars boo yëpp dóor ko menace tel ko wax lu ngay wax mu delloo avance bi nee na dara dalu la nen banque